أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sama borom boolu jàmm del si nañu beneen yoon ci seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amande seen mbokkum taalibe seen donga daaw di jàng ci jàngale Misbaahu Salik jikko amal alxames di nekk ak àjjuma ju nekk tey di alxames tombe suñu jotaayu numéro 35 mu jotaay fanweer ak juróom nu war a ñëw ci baab bi ñu taxawoon di baabul xaydi wan nifaasi wa ma yamnaul adas muy baab bi nga xam ni moo ñu doon jàngal lu jëm ci wàllu gis mbaax muy deret règle ak deretu gësin ak yi nga xam ne dañ la koy tere soo gisee deret jooju yi waxoon nan la ñettay gis règle koo xam ne da koy doog a door di ko doog a gis ak koo xam ne gis na ko gisatewu ak ku ëmb leeraloon nañ ko ca buntu bañu wees woon ci jotaay bi ñu wees woon boo ca delloo da nga gis leeral yéen ca andi woon kon bii daf cay toxtalu jotaay bii daf cay toxtaloo ndax buntu bi jeexagul kon jotaay bi mooy jeexal buntu bi incha allah kon tey daa war a wax ci wàllu wasin moo ca des maanaam wàllu wasin ak yiñ la tere kon yooyu ñoo des ci buntu bi incha allah ci loolu lañ bëgg a wax kon borom téere bi daf ñu andil yeneeni tomb muy suman nifaasu dammul wilaada aksaru situna la siyaada mu ni suman nifaasu su fekkente ni wasin la te mooy deret ji génn su nit ki di am doom moo tax mu la at damm mooy deret ji nga xam ne lil wilaada su nit ki di am doom ci lay génn ñenn ñi wax ne su ko jiitoo tuuti ba bu amee doom ba pare muy door a génn loolee nifaas la boroom xam-xam yi dañ cee waroo lu ci mën a xew rey borom téere bi dara fa wax ni mooy deret ji génn ngir nit ki daa am doom ok ñaataa ca gën a bari li jigéen di gis doom ñu ne ak saru situna yow man mooy juróom benn fukki fan moo ca gën a bari su fekkee ne dara jaagay continuer di génn danaa ko doo julli doo woor su ko naree passé nag ñu ne ko demal julli ji te dem woor sangu jël nga dem julli te dem woor du ko weesu loolooy masabu Maalik waa ñi ëpp ci ñoom am nañu wax ne ñeen fukki fan wax ju dëgër la nag waaye wax jii ma la wax moom jàpp ko muy juróom benn fukki fan waaw kay su ko naree ëpp nag mooy dañu naan laab na nga dem julli ji te woor waaye nag laa siyaada de moo tax gis ne fii da jàng laa siyaada bu ci dolli dara du def li ñuy tudde istizhaar ci xaydu rek lañ koy def kenn du ko def ci kii mi ngi noonu léegi na mu teg ci ne àddina kal xaydi wa àddina tóori fii wa fii aydatin li istizhaarin mu ne àddina kal xaydi nee na li gën a niiw ci gis deretu wasin day mel ni gis mbaax rek maanaam benn puus su génnoon rek dañu naan gis na deretu wasin waaye nag la ci gën a tuuti nag waa àddina tóori li gën a niiw ci ak lab ci wasin wa fil xaydi sax ak ci gis mbaax sax nag nisfu sahri mooy xaaju weer lañ la waxoon te gis mbaax mooy ñëwaat fii ci ak sat ci gis ci ki nga xam dafa wasin ki nga xam ne dafa wasin su gisoon maanaam su laaboon ci deretam fukki fan ak juróom deret ñëwalu ko gannaaw bi deret ñëwaat kooku def ju bees lañ ko jàppe kenn du ko boole ca deret wasin ju jëkkoon a génn wala deret ju baax jëkkoon génn luy loolu dafa wax ni képp koo xam ni da nga bi maanaam léegi ma misaal ko mu leer koo xam ne da nga gisoon da nga amoon doom yàlla dogal nga gis sa deret ñeent fan rek deret ja dagg nga toog fukki fan ak juróom set nga fukki fan ak juróom fukkeelu fan ba ak juróom benn nga gis deret loole nee na doo ko yéegal ca deretu machine déedéet deret ju bees la ju sosu kon kooku kii nga koy jël régal nga koy jàppe waaw kay kon deret ju bees nga koy jàppe su doon ca règle itam da nga naan kon kii règle ju bees la waaye doo ko boole ca règle ju jëkk ja mukk kon mi ngi noonu loolu la bëgg a wax ci bayit boobu àddina tuuxre fii wa fii aydatin nisfu sahrin ok loolu la bëgg a wax foofu kon nga jàpp ko kon mi ngi noonu kon loolu la wa àddina tuuxrin moo tax ma naa wa àddina tuuxrin li gën a niiw ci ak laab ba bu naan jigéen bu gisaatee deret ñu naan deret baax la wa fil xaydati même sax bu doon ci wàllu wasin la wala ci wàllu gis baax ñaar yëpp ñoo ci nisfu sahrin fukki fan ak juróom lay doon ok
laa la leeral leen borom téere bi nag bëgg laa xamal ne gis mbaax ak wasin ñooyam ñoomay àtte de wal xaydu gis mbaax day kan nifaas yi fi jamii al ahkaam yi ci mboolem àtte yi day ñoo ca bokkaale ñàkk a julli gaak fu juloon du wér ak ñàkk fay julli ak fay gi ni fay woo koor ak yooyu yëpp ñoo ca bokkaale de ñoo ca bokk benn àtte wa tuhrin ñoo bokk sax àtte ci wàllu laab ñoo ko nuróole bi maanaam ñoom ñaar ñëpp ku ci daggal da ngay dem sangu ji wa taq ak daggatoo gi muy daggatoo sax ñoo ko bokkaale bi maanaam dareeti wasin su daggatoo woon day tàppe li ñuy tudde ak talfiis mooy fan yi nga xam ne gis nga deret nga tàppe ko ba baa deret ji mat juróom benn fukki fan ñoo ko bokkaale leen de la ñu wute mooy alxaydu dafa am istishaar te bu dee ci wasin amul istishaar ok loolu la ñu wutale borom téere bi nii wa yumna'u mi ngeen ci yi muy tere wa yumna'u al mu'disu an yatuufu aw yunsalla aw yamas musafan ok kon mi ngi ñëw ci yi tere wa yumna'u def na tere de al mu'disi ki nga xam dafa amee am toj moo xam mu ndaw la mu mag an yatuufa mu war kaaba ga kooku tere nañ ko ko an yusalli wala muy julli tere nañ ko ko aw yu sam aw yamas musqafa wala laar kaamir bu mat sëkk tere nañ ko ko moo xam da ko yanu moo xam da ko gàdd moo xam da ko laal yooyu yëpp tere nañ ko ko mi ngi noonu mu wéy ci yiñ tere wa yumna'ul masjida sul janaaba def na tere ki amee janaaba de al masjida dugg jàkka de moom itam tere nañ ko ko koo xam ne da nga amee toj mu mag muy janaaba tere nañ ko dugg jàkk doonte sax jàkk ji nekk sa biir kër la Imaam Maalik wax na ko ca Laadiya doonte jàkk ji nekk ci sa biir kër la dañ la koy tere borom téere bi teg cee ni aw yaqra'ul qur'ana wala muy jàngal qur'anu karim moom itam tere nañ ko ko wal kitaaba wala muy bindal qur'an tere nañ ko ko moom itam wa yaqra'ul kitaaba wa yaqra'ul qur'ana wal kitaaba jàng goo xam ni saw làmmañ di yëngatu wala nga di ko bind yëpp tere nañ ko xanaa kay ilaalikal ayaati lu mel ni benn aaya wala ñaari aala wala ñetti aala ngir ni da ngaa bëgg a muslu aay su kursi day dugg Ixlaas day dugg Falaq ak Naas day dugg waaw kay yooyu yëpp ay musluwaay la yoo xam ne na ko jàng kon loolu mën nga ko jàng su fekkente ni da ngaa bëgg a muslu loolu lay wax rek illa likal ayati aw xirsan uris kon moo tax nañ ko moo xam aares na ko ci kaaraange sax maanaam kaam nga muur na ko ci muuraay goo xam ne mooy tax mooy dox digganteem ba sobe du ca àgg moo xam nañ ko jar ba mbarak yu demee noonu yëpp kon mi ngi noonu waaye kon maye nañu ci yu demee noonu tamit muy béet bi muy bëgg a wax moom itam muy wa jus ali taalimin mutlaqan a gis mu ne wa jus ali taalimi mutlaqan a gis baa nga ne wa ajis daga nalal ci ki nga xam ni dafay jàng moo xam ab xale la moo xam mësër na moo xam mësërul mooy mutlaqat ji li taalimi ñeel koo xam ne day jàng daganal ko lan al juz amulaal ab xaaj mutlaqan nag moo xam xale la moo xam mësër na moo xam mësërul mooy xale bi nga xam daanaka daara ji di jàng kooku may nañ ko fekkete ne amutum jàpp sëñ bi dina ko ca maxaare xon yàlla mi ngi noonu ba mu teg cere wasaatukal aydi ak lu mel ni gis mbaax te moom mooy wasin taaw lu mu bëgg a wax de bi maanaam tereel ki nga xam ni daa gis mbaax ak wasin lépp tereleen lii ma la jot a wax moo tax mu tëggee ko ci tëggin wi wasaatukal aydi mooy lii ma la jot a wax daal mooy lii da ko ni mu ko làkkee xaw a façon waaye li mu bëgg a wax mooy lii ma la wax lépp tere ko ñaar ñii mooy ki amee xaydi ak ki amee nifaas ñoom ñaar ñëpp tere leen ñuy dugg jàkk tere leen ñuy jàngal xuraan tere leen ñuy jàngal xuraan wala ñu ko bind yooyu yëpp tere leen ko rek loolu la bëgg a wax foofu waaw kay liñ bëgg mu dem laab bu ndox bu mat sëkk koo xam ci la julli di mat a wëre ci la julli di wére doga laal yooyu kon moo tax mën naa la fam naa tere leen de li haasa ñeel yii lu mel ne xaydi wala lu mel ni ki yor xaydi wasaatikal xaydi lu mel ni ki yor xaydi mooy ki yor nifaas ak deretu rey lépp tere leen lii lu mu koy bëgg a tere mooy wa wattu a fil farji tere ko ba tey wa wattu a borom këram di sëy ak moom ci kanam wala wattu a wala muy bànneexu ci moom ca kanamam akay loolu yi dafa xaram bu sa soxna gisee mbaax sañoo sëy ak moom ñenn ñi ne nag sa njaaxu ak moom ci lu dul ngay sëy nag
foog moom mën nga ja bànneexu ci moom ci waaye nag ci lu dul yii nag mooy na nga tere borom kër ga di sëy ak moom maanaam di fo ak moom ci yii may bëgg a wax ci lii may bëgg a wax mooy taata isaarin qabla uslin waaw mooy taata isaarin mooy ci diggante jumbu xam ak oy oomam maanaam buy bànneexu ci moom bu mu bànneexu ci li nekk ci ron làmbaayam li nekk ci ron làmbaay mooy diggante jumbu xam ak bëti oomam loole moom bu mu ca bànneexu qabla al usri jëkk muy sangu nag waaw kay jëkk muy sangu bu mu ca bànneexu le fekk sangoogul kon mi ngi noonu diggante moom ko amee règle lañ koy tere mu di ca bànneexu mi ngi noonu wabtidaa fi itidaadin aw talaqan jaddida wala juddida alayhi bi rajaatin jabran yuqda wasqat salataha wa sawman yuqda wabtidaa mooy gii wax ni mooy dañ ko ataf ci lam la waxoon ci attamattua dañ ko ca ataf maanaam dalaa waxoon ni la tereel góor muy fo ak soxnaam ci ron làmbaayam waaye itam nanga ko tere moo tax ci lii nanga tere moom góor gi mooy na nga xaraamal ci moom muy tàmbalee jàpp idda ci fase waaw kay tàmbalee jàpp idda ci fase fekk ne no janoo fase jigéen ci aydi muy gis baax dalaa bëgg a wax ni la kon danoo fase jigéen ji ci jamono joo xam ne dafa gis baax araam na ci moom muy tàmbulee yiddam ci baax googee wabtidaa xaydin ok kon wax ji mooy lan wabtidaa i'tidaadin loola nekkoon cosaan li fayee tax kon tereel jigéen ñi muy tàmbule yidd fii ci gis mbaax suñ ko fasee daal te fekk na muy gis mbaax yiddaam bu mu ko tàmbalee ca baax googee bal mi ngi ko war a tàmbalee ci ginnaaw bu laabee ba noppi ca la ko war a tàmbalee kon loolu la bëgg a wax kon du dagan mukk ci yeneen borom kër yi ñu di ko denc lu may su gisee baaxu ñetteel ba mi ngi noonu kon loolu la bëgg a borom téer bi wax naa la wabtidaa i'tidaadin loolu nekkoon cosaan tàmbale yidde fii ci gis mbaax tere ko ba tey moo tax ko foofu kon borom téere bi tax ne aw talaqan juddida xam nañu def jaddada waaye juddida nag moo gën a baax juddida alay bi rajaatin jabran yuqda mu ni kon ba tey tereel wam naan tereel talaqan passé moo xam ni juddida dañu ko beesal mooy dana xaram ci borom kër muy fase soxnaam fekk na mi ngi gis baax wala mi ngi gis deretu wasin moo tax aw talaqan wala fase moo xam ne juddida dañ koo beesal mooy parce que mu bees yàq nga di ko def jigéen te fekk jigéen mi ngi gis baax baa mu gis deret baa mu gis deret basin loolu dañ koy tere lu ñu bañ am na ñoo xam idda ji gudd la ñu bañ waaye lu mën a xew daal allahuma xanaa kay bu fekkante daa ëmb boo ëmboon nag dagan na moom amul problème moom loolu dana ñëw ca kanam incha allah borom téere bi ne alayhi bi rajaatin jabran yuqda mun yuqda def na ate alay ci moom ci borom kër boobu fase soxnaam fekk mi gis mbaax ba wasin nee na bi rajaatin daf ko war a fayli jabran ci ak forcé far la force da ko war a fayli kon dañoo war a attekat bi da ko war force mu fayli ko su bañee ñu tëj ko ni ko dañ lay tëj su bañee ñu tëj su bañee ñu dóor su bañee nag ñu ni ko fayli nan la ko fal force nag yaa xam bañ yaa xam bañoo soo faatoo mu don la su faatoo mu nga donn ko kon donante dana dagan ci seen diggante kon dañ koy fayli fal force loolu moo ci aju woon wasqit rotalal salaataha mooy atteel ni dana rot salaataha jullig jigéen ji nga xam ne daa gis mbaax ba wasin wa sawman koor ga mooy itam wàcc na ko waaye nag yokku daa def na ko fay nag dana fay koor waaye du fay julli mi ngi noonu kon loolu moo nekkoon buntu bi li ci desoon noonu noonu doon mottali noonu nii kon ñoo ngi jégalu bu baax a baax suñu dajawaate incha allah ñëw ci beneen baab muy baabul awqaati salaat ñi ngi jégalu borom xam-xam yëpp luñ ci gis ci njuum te ñu jubbanti ñu li ci jub ñu sante ko yàlla yu ni rudi al islam mastataatu wa ma tawfiq illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu